Très cher. Je passe les micros. Honorable, merci beaucoup, merci. Wow. Mais Malène, na ngeen def? Ça va bien? Yaay boobu mu taxaw sama wet. Waaw di rafetlu la très belle mobilisation des pacifiens, des patriotes ci anniversaire Premier ministre Ousmane Sonko, président du PASTEF. Un anniversaire exceptionnel bi mooy deuxième édition ñu ngi koy def mu nekk bis bu am solo ndax le 15 daf ñuy fàttali lu bëree bëri am na 15 boo xamante ni ci kër gi Ousmane Sonko mënu fi woon génn mënu fi génn waaye anniversaire am dinañ ko célébrer ñu célébrer ko donte mënuloon génn ci kër gi ndax dañ ko kidnappé woon fii yàlla nag ak ay mbiram daaw ñu ñëw fii fekk moom mu ngi fee ñu célébrer anniversaire bi yàlla def ren ji ñu ñëwaat fii moom mu nekk fee ñu célébrer anniversaire bi. C'est un homme d'une dimension exceptionnelle, un homme du Sénégal, un fils du Sénégal koo xamante ne dara ñoru ko budul Sénégal koo xamante ne dara ñoru ko budul sénégalais tey kon buy fêter anniversaire dañu koy souhaiter waale joyeux anniversaire di ko ñaanal gudd fan ak wér. waaye comme j'ai dit hier dans un média mooy que ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di comploter contre le régime ils vont finir par se mordre les doigts ndax la ñu bëgg modul am mooy dañu ne diw mooy cible bi nañu ko attaqué doog a dem ci diw waaye la population du Sénégal dafa ne déedéet dans l'histoire politique du Sénégal ñu ngi doog a gis koo xamante ne dañuy célébrer anniversaire am askan wi génn xool leen les patriotes sont venus de partout te li am fii am na feneen am na feneen am na feneen waaye lii c'est symbolique parce que fii la lépp xewee fii la lépp amee fii lañ gisee lépp fii lépp xewee ak fi mu amee ak fi ñu ko gisee foofu la ñuy fêter son anniversaire. On lui souhaite beaucoup de courage et d'abnégation. C'est un homme courageux, un homme qui s'est livré, un homme qui a tout donné à son peuple. Et j'ai l'habitude de dire que le Sénégal, grâce à Ousmane Sonko, est en train de vivre sa toute première indépendance. De 1960 à aujourd'hui, ñu ngi nekk di dund la première indépendance du Sénégal. da ngeen di taxawaalu ci mbedd mi da ngeen di dem fu ne doo leen gis benn tubaab boo xamante ne mu ngi gàddu ay godaasam sol ay tërëyam di wër Ndakaaru amul benn militaire français bu nekkati fii ñëpp dem nañu la nga xamante ne moom lañ xaatimoon en 1960 xotti nañ ko. dernier compte bi vendredi la war a def. non ba léegi ba ne dem rek indépendance lañ wax mooy dem vendredi la dernière cohorte bi wax nga ko dafiy jógee ne dem leen Sénégal est un pays indépendant. Vous ne verrez jamais des militaires, une base militaire sénégalaise en France, aux États-Unis wala feneen ak feneen. Il ne peut pas y avoir cela au Sénégal. Loolu la Diomaye dindi ba mu set wecc pour que le Sénégal puisse retrouver son indépendance. Beneen li ci tegu mooy il faudrait que l'on fasse très attention. Réew mi xam nañ ci lu bëri mu ngi am ci réew mi. Les gens n'ont qu'à faire très attention. ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog seen kër yi yor seeni milliards sàcc milliards yi sénégalais yi toog ci kër yi
di financer ñenn ñi dem leen saaga Ousmane Sonko c'est terminé loolu dafay jeex yaakaar naa ni jeex na nga toog ci télé ngay saaga nit ngay wax nit ki lu la neex dafa jeex te dafay jeex loolu laa bëggoon véritablement. Le président Bassirou Diomaye Faye réconciliation la woote ban dégg-dégg nga am si wax boobu. problème fi réconciliation fi problème amee lay am réconciliation mel ni si yow dafa am problème am benn problème. ñu déggee discours Ousmane Sonko bi mel ni problème amul benn problème Sonko mooy Diomaye mooy Sonko ba ñu koy décider en prison man fekkeewu ma yow fekkeewoo ñeneen fekkeewuñu Ousmane Sonko moo ñu ne moom mooy Diomaye mooy moom kon Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye amul benn problème ñi fa dara indi problème ñoom ñoo am problème xam nga nag nga nekk sa néeg di tàcc kenn fekkiwu la pour fecc yow feccoo bu yàggee di nga tëdd nelaw li ñu bëgg am du am de nga génn ci mbedd bi déggoo musique déggoo benn xalam buy daw nga taxaw yoore ngay fecc bu yàggee dinañ naan ndax nit la wala mala nga kuy def loolu na jàpp naa ne mala la gën amul benn problème diggante ñoom ñoom li ñu soxal mooy Sénégal jëm kanam te loolu lañ def focus war ngeen jëf. ñu jël ñaari kàddu suñu yaay comment ñu baal nga présenté maa ngi nii DG taxawal. ah ma taxaw. baal nga présenté waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar man la Ndeye Awa Diop madame Biteye la vice coordinatrice de département de Kër Massar Magui Pastef tey nag dama am contentement am fierté taxaw fii tey ci buntu kër Ousmane Sonko tey. gannaaw ba nga jugee màkk ba ñëw. waaw di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp nag ndax buntu kër gi le 7 juin 2022 on a eu des problèmes pour ñu taxaw fii le 7 juin on était face dans ce bâtiment bu yeggul woon def nañ fi semaine ngir protéger ki ñu bëgg ki ñu sopp muy le premier ministre Ousmane Sonko. On a eu des barricades de gauche à droite keroog bu muy génn àjjuma naan damay julli ji ñu koy empêcher mu naan leen yéen xàmmee naa leen xàmmee googu tey dafa law ba nëgër ne bu ñu amoon lu ñuy rus wala lu ñuy seet tey jii defe naa ne gàcce war na leen a rey mais sant yàlla ndax tey ba ñuy jàpp président Diomaye le 14 avril on était jusqu'aux 2 heures du matin plateau ñu taxaw di ko xaar buntu impôt et domaine ñu résisté ba jonni yàllay tey le 28 avril man miy toog dañ ne xàmmee nañ la pour daaneel département de Kër Massar ñu xool li Kër Massar gën a bëgg ñu ne ko ciix biir tribunal yóbbu biir kaso mais ak dignité ak fierté ñu tëdd suñuy atu kaso kon nag tey yaakaar naa ne Sénégal li ngi kii wax léegi sama frère li mu wax léegi loolu mooy dëgg indépendance ñu koy soog a am ndax defe naa ne Macky Sall bu demee ba tëdd man du ma jaar di amat gaal damay jaar ci këram bu demoon tey bu tëddee war na mën a xoolaat jeunesse bi nga xam ne ñoo taxawoon 2021 sacrifié wu xeex avec les hommes de tenue ne leen Ousmane Sonko c'est intouchable tey jeunes yooyu ñoo taxawaat encore naan ko félicitations joyeux anniversaire am ñoo xamante ne ñii duñ leen mës a fàtte mooy suñuy martyr di suñuy doom di suñuy compagnon di suñuy xarit Macky Sall bind ci ñun loo xam ne suñu resu xol la mooy suñuy doom ginnaaw yàlla moo tax ñooñu tey wuy ji suñu boroom ñu leen di jaajëfal di leen ñaanal di ñaan suñu boroom bar sàq googu ñu tëdd tey jii ñu taxaw di célébrer tey jii anniversaire u seen leader yal na nekk ñoo ko koy célébrer àjjanay firdawsi yal na leen yàlla teeru teral leen dajale leen ak Seydina Muhammad yàlla bu ñu rëccu lenn luñ doon àndee ak Ousmane Sonko ñu dellu nag ñun lu ñu ñaan yàlla nangu ko ndax amaguñu ñeent fukki guddi biñ jógee Màkka ak léegi sañ nañoo taxaw nag ñaanal suñu leader
ñaanal ko képp ku koy xaar yal na nga xaddi doomu Aji Khady Ngom bi yàlla bu ñu séddale dara ci ginnaaw yaayam ndax ñun jigéen ñi yaayam suñu fierté la nee naa ko jigéen bu ne war ngaa sëy ba dee ndax yàlla may la ko mel ne Ousmane Sonko ndax Khady Ngom jurul woyo jurul bandi jurul terroriste jurul salafiste kii mu indi tey moo libéré Sénégal moo yee jeunesse bi moo tax jeunes yi xam seen ak ak seen yelleef moo réclamé li jeunes yi bëggoon te mënuñu ko woon a am moo xeex ak benn lobby bandi woyu agresseur ba tey dàq leen ñu wane ginnaaw dem seen yoon kon nag nañ ko ñaanal yàlla Sonko yal na ko yàlla defal jàmm waaye nag dafa am lu may dégg dama ne Sonkoy jomaayee Sonko ku yebu tëddi nelaw wallahi azim on le jure 5 Coran ba ñu duggee biir Makka li ñu njëkk a ñaan yàlla bu saytaane dox seen diggante saytaane day nelaw dafa nekk ni nag ñu yaakaar ne ba léegi réew mi raxasu na réew mi raxasoogul de ñi bon ñu ngi bon ba léegi ñi yées ñu ngi yées ba léegi waaye ñaar ñi mënuñu ci dara ndax nee nañu ku ndey ñaanal bàyyi ñaanal la jullitu yàlla yi di xëy di wàccee ay kaamil saytaane mënu fa dara Sonko lii mu wax dafa wax ak rakkam ndax yedd moo gën yërëm te yërëmu ko da koo yedd ndax dani ko askanu Sénégal dañ maa wóolu woon man ma ñu tëdd prison ba ma xool askanu Sénégal ma tànn la ci ngay sama rakk ma wóolu la kon nag ni mu ko wóoloo noonu la ko askanu Sénégal wóoloo kon nag saytaane yi ruuma raara ko jukki-jukki nañ tëdd nelaw li ñu bëgg duñ ko fi am wallahi lazim duñ ko fi am ñu leen di xamal ne président Diomaye lu mu war a wax ak magam dina ko wax ak magam te gëm naa ne bu fekkee Diomaye changé wul ni mu meloon su ko yeddee dina dégg te bu ko conseillé dina ko def ndax échec gu Diomaye échec gu société bi la échec gu jeunesse bi la yaakaar bu tas la pour Sénégal te ñaanuñu ko yàlla ndax dafa am lu ñuy xeex démb dama doon wax ma ne leen Ousmane Sonko dafa créer ay famille ndax patriote yi koo ci dajal mu bëgg la far woon na tey jii créer ay frères et des sœurs kon nag tey loolu mënatu koo dindi ci Sénégal bëggante nañ ku ne yërëm na sa moroom ku ne jàppale nag sa moroom kon nag loolu saytaane mënu ci dara na saytaane yi dem tëdd ji waa APR tëddi leen nañu tëddi nelaw xam nga luñ leen di laaj milliards yi nañ ko génne ndax Ousmane Sonko nee na benn jeune dootul jële ci gaal di dem benn jeune dootu fi toog di jaay dorog ñu lay jàpp benn jeune dootu fi def naka ci noonu milliards yi ñu rënk ñu koy rinkante di ko jox xale yi ñoom loolu la leen métti Olof Njaay nag nee na lay xasan ca biir xol baaraam du ko jot li leen naqari ñun mooy li ñuy neex ñun wutuñu li leen neex ñun heure bu ñu jullee dañuy ñaan APR nañuy yàlla na leen di yàlla jox li leen naqari ndax li leen di naqari mooy liy neex réew mi ndax prison yi ñu dugaloon mu tàng lool metti lool ci injustice tey jii prison yooyu ñoom war nañ koo mos ba xam jàpp doomu aadama tëj ko te defu la waxu la accuser le terroriste dara gënu koo metti man mii taxaw ci biir prison bi tey ma wax leen dañu amoon benn registre boo xam ne su ma yeewoo war a téléphoné dañuy bàyyi ba ñëpp a woote ñu ne ma yow demal nga signé ci registre terroriste yi parce que je suis terroriste loolu topp ma ba ma dem Makka ñu dugal sama passeport naar bi làkk ma anglais ne ma noo tudd ma wax ko sama tur mu ne ma taxawal nee ndax dañu fichier woon te internet la amaana am na lu ñu dégg amaana am na lu ñu jot mu nekk lu metti lool ci xol ba ñu buggee génne mais Macky dafa